tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan. ñeenteelu guddi ci weeru koor naafilay sëriñ Souhaïbou Mbacké sëriñ bi nee na ku ci julli ñeenti rakka fatiha benn yoon rakka bu nekk xul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon sëriñ bi nee na des na ko jéggal ay bàkkaaram yépp bala muy jugee fam ko doon defee te des na ko ci bindal tiyaaba yi ku ja junniy nit yu jaamu yàlla kon nag mbokk yi yàlla nañu yàlla dimbali te dimbali leen assalaamu aleykum. Touba ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h23 Diourbel ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h25 Dakar Thiès ñu ngi jàpp 5h34 di dog 19h27 Matam ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h18 Kolda ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h18 Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h25 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h15 Louga ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h21 Kaolack Kaffrine ñu ngi jàpp 5h32 di dog 19h25 Saint-Louis ñu ngi jàpp 5h28 di dog 19h21. tey jii ma way fi weeru koor moo làq mbir yu rëy te foor tànneef la moom ci biiri weer cey yàlla weer wi ramadaan jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni ramadaan.